presse bitam dañu ci doon jugal parce que ci défilé bi succès bi ci gëna bari sen dool la parce que dañuy wasaré wu information yi féké lu nekk fu muy xewé ba jëmul ci bop ñu dëkk mëna permettre loolu mëna amé ñu ko bëgg mo tax ma leen di gërëm leen sant ci loolu bu leen wéxo ma insister ci li nga xamné moy défilé bi wataay moy mois d'avril la donc am nañ mois de mars digënté bi waye fi ñu mo tax ñu jappalé dañu téla jox waaw wala fu lay wax né nit ki mom bo bëggé défar lu baax da ngay téla jox mo tax ñu téla jox dañu waxtaan parce que daaw dañu sélu ñu bëré bëri ci liñ doon def dañ ko buñ ko waajalé dañ né waaw bi ak ci biir mars bi lañ commencé won sax de préparatif yi dañu wax waaw bu ngeen téla lu saisir amna luñ bëggoon def wala amna luñ yéné won def wala amna ñu bëggoon bolé duggal ci organisation bi amna par exemple les défilés motorisés auto yi amna structure yu melni benn tour ay société yu defal fi ay auto wala yu liggéey ci ay auto yo xamne buñu téloon wax ñun mën nañu organiser loolu bokk ci waye temps bi xatna suñu kilifa mënu leen dox ci digënté bi mën ci am ndigal donc pour ñoo ñu mën ci bokk il faut mo organisation nit ñi tam ni ñu ñëwé défilé ay mënd ay ñenti junni nit parce que 3500 ba 4000 lay doon bo leen nare défilé lo il faut mo organiser loolu il faut ñu répéter ko ñu min ko xam ko ñoom itam buñu leen di yëkkati foog ñu yóbbu leen transporter leen may lañu lekk may lañu naan et cetera et cetera donc yooyu yëpp nag nit ñi dañ koy xam duñ koy xaw a xeeb bu dee seen flambeau bi day am am na lu mu war a àndal tax si ñuy jënd xale yi jëm sécurité bi leen di accompagné am na ñeneen ñuy organiser ay mbir si wet gi ñu mel ni ñoom Sanoxo gën seen affaire mbaam ak mbaam yi ñeneen organiser leneen ak leneen loolu yëpp foog ñu xool ko am na si yoo xam ne fi ñu ko organiser peut être du place am ni ñu ko yóbbu place am place de France bi nga xamante ni mooy promenade bi fa la ñuy organiser défilé bi am na ay wàccaay yu fa war a def parfois day xaw a yéex ba day jàmp da ngay xool ba jour bu ñu ne suba la nit ñi comme collé di liggéey alors que yooyu war na yemb avant li nga xam ne mooy défilé bi taxaw wala daal bi yoon ñu teel a jóg fagaru pour jëble si mbir mi wax naa nag ne mbir yu mel ni par exemple lycée Malick Sy xel xalaatul ci biir Thiès ñoom seen bokk duñ ko nangu sax ak rôle bi ñu fi joué ak taxawaay bi ñu taxawee ci biir Thiès ñu organiser défilé ñu naan amuñu ay moyens pour bokk si parce que moyen nag kenn amu ko dañ ko uti da ngay wax lii laa am si soxla lii laa bëgg lii laa am si ay moyens lii laa bëgg ñu yokkal ma si bu boobaa ñun ñu xool ñu leen si jàppale si à travers structure yeeg kuréel yi ñu teg ak yu mel noonu ñu xool ñu leen si jàppale dama wax ni dafa mel ni tey nga jëm di défilé Dakar bi nga ne waa majorité jeune kene di ne bokkuñu du tëre défilé bi am mais ñu am lu mu wàññi wala pilitaire de militaire bokk si pourtant dara la ñu jóge de def Dakar la ñuy défilé mais buñu ñëwuloon Dakar day am na mu wàññi moo tax lycée Malick Sy defe naa ne seen honneur la ñu ko war a gisee noonu seen taxawaay si défilé 4 avril su Thiessoy yi nekk si tribune bi ñu si gën a bëri man def jàngoma lycée Malick Sy mais Thiessoy ñi gën a bëri ñu toog si tribune bi ak ñuy seetaan défilé bi Thiès lycée Malick Sy jànge war nañ gisee lycée xam nu mu mel nu mu taxawee mu am lañ ñu fee fàttali loolu am na beneen link bu mu am entre ñoom ak ñooñu bu buñ ko raté occasion boobu li si des nag mooy yeneen kuréel yi xale yu ndaw yeeg yooyu ñoo ñëm dañu fexe ñu bokk si ba mbir mi daal gën a jàppandi. Alors bi ngeen defee défilé 2017 bi daal macha allah daal ensemble yi nag défilé bu organisé joyeux léegi nag yan lañ mën a xaar lu bees si 2018. Waaw ñi doon xayma défilé nee nañu vraiment jàppale ni défilé yi defe naa bi gën a rafet gannaaw bu Dakaru mooy bu Thiès nee naa loolu du tax ñun ñu dormi surnoo loolu yéen ni ko tax doxee parce jàpp nañ ne loolu tam am nañ si ay avantages yu bëri yu existé di d' abord mooy bëri bi ñu koy defee place de France bi promenade beeg zone boobu noonu dafa nekk zone boo xam ne pour mu organiser dara mu rafet dafa yomb benn mooy cadre bi existé na deuxième moyen point yi parce que fii tamit bëribu école la éducation école yi bëri nañu pour kii nu mu tudd militaire yi bëri nañu fi soldat yi bëri nañu donc quantité wu nit ñi mën na organiser wu nga am qualité bi am na ñoo xam ne mën nañ am cadre bi tuddñu am contenu bi am ñoo xam ne am contenu bi ñu am cadre bi fii nag yàlla may na ñu am contenu bi am cadre bi donc li des mooy ñu am suñu imagination ba d' ailleurs comme xam naa dama ko posé ba innovation yu bëri dañ koy xalaat maanaam out yoo xam ne koy yokk si organisation bi pour mu gën a rafet seet wax naa fii du idée boobu rek am na yeneen idée yu ñu war a mën a génne mais aujourd'hui dëkk bu mel ni Thiès nga xam ne ñëpp dañ ko ràññee si wàllu culture ak aad ak cosaan buy organiser défilé si défilé civil bi par exemple très boobu war na si feeñ war nañu génne quelque truc folklorique yu cosaan ak aada si ma mbokk jaamu séeréer yi nga xam ne am nañ si ay facettes yu rafet
surtout quand même tout ce qui est avec ce décret. Donc, je pense que c'est solennité de Philippe. Mais nous avons fait des choses. Nous avons fait des choses.